Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk yi yéen ñi ñuy suivre ñu ngi leen di nuyu beneen yoon di leen ziar bu baax di amaan mbégte ak kontante bu baax a baax di dikkaate yoon ci seen beneen secret di gis ne appel yi ñi ñuy woo jamono bu nekk dañuy wax nañu gën nañoo dugal nekkoon ci yitte yi ak xat-xat yi ren moo taxoon ak soxlay jaamu yàlla yi. Tey nag dañuy ñëwoon incha allahu rabbi pour présenter leen benn secret boo xamante ni dafay dox ci wàllu boole ba léegi dafa mel ni loolu daal jafe-jafe nit ñi la ci yu bëree bëri ñu bëri ñu koy demandé rawatina ci néegu sëy yi wala ci relation yi nga xamante ni seeni borom dañuy nekk ak yow lu yàgg nga xëy wan leen ginnaaw moo xam ko jigéen ko wala ko góor ki la tey nag dañuy ñëw indi leen ci benn secret bu tumuranke secret boo xamante ni secret bu am doole la. ñu ngi wax na nag képp koo xamante ni mu ngi koy liggéey na ci ragal yàlla na ci am tamit intention bu baax moo xam ci côté ku góor wala moo xam ci côté bu jigéen ñu ngi ciy ñaan suñu borom incha allahu rabbi képp ku ko jël jëfandikoo ko ci anam boo xamante ni lu neex yàlla la yàlla na suñu borom defal la ci tawféex ak taysiir jox la ci sa càkkuteef yëpp incha allah rabbi waaye secret la boo xamante ni képp koo xamante ni liggéey nga ko mu échec xoolaatal sa bopp. waaye mbir la boo xamante ni lu yéeme la ci boole ana nag ngay def nag ni ngeen ko gisee nii noonu ngeen koy doxalee da ngay bind kun bind xadd saqafaha hubban nga ubbi xayn gi nga def ci taalib ak matlub buñ ko waxee nag mooy yow mi sàkku ci yow yaay ne ci kaw ki ngay sàkku mooy ne ci suuf bu ko defee nga tëj nag xayn gi gannaaw boo noppee ci loolu nga def fa yekkuun nga lem ko kayit bu ndaw lay doon nga lem ko boo ko lemee ba pare nga wut lu mel ni pomme wala banaana ci ñaar yooyu kese nga ko mën a def nga xar ko nga jël téere bi nga képp ko ci bu ko defee ne nga dem ba fuy tooy foo xam ne dafay tooy tout le temps nga suul fa banaana bi wala nga suul fa pomme bi bu ko defee ne nga del si ñëw toog sa kër bu ko defee nga liggéey lii nii ñoo xamante ni moom lañ lay wax mooy xadd saqafaha hubban moom ngay wirde 2101 pendant 3 jours incha allahu rabbi képp koo xamante ni jëfandikoo ko na secret bi comme niñ la ko waxee nii nga defee ko noonu ñetti fan incha allahu rabbi balaa ñuy wax juróom-ñaari fan di nga gis kéemtaan boo xamante ni ci sa diggante kooku lu yéeme ci mbëggeel ak ci ñàkk sago bi muy ñàkk sago ci yow ak jubluwaay bi muy jublu ci yow ak ni muy mel ci yow dafay jégg dayoo ba nga xamante ni bu la yàlla dimbalewu dëgg mooy côté ku jigéen wala ku góor ak ku ko mën a def bu la yàlla dimbalewu dëgg leneen mën na cee xew te loolu nag moo tax nag képp koo xam ne yaa ngi koy def na nga ko def koo xamante ni sa soxna la wala mu nekk sa jabar wala mu nekk sa jëkkër wala mu nekk koo xamante sori ngeen lool ba waxu takk taxaw seen diggante nga doo ko def waaye nekk na noob boo xamante ni noob bu doy waar la ñu ngi ciy addu ñëpp di ñaan yàlla incha allah ngeen gën a partager vidéo yi ngeen gën a abonné incha allah am na yeneen yu war a ñëw incha allah